asalaamaaleykum ami internet yu Xaas TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk ju ànd ak wér di nuyu kilifa diine ak aada yi nekk suñu réew di leen ñaanal tey sàkk su ñoom ñaan bu baax a baax ñi tawat yàlla bur bi fëgg seen bopp ñu nekk ci ay jafe-jafe yàlla teggil leen ko waaye noonu itam la ñuy ñaanalee ñi jiitu ji yàlla buur bi xare leen àjjana atte leen ci yërmandeem ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam di leen wax rek ba tey yéen a ngi seen émission noo ko dundee ngeen di ci ànd ak seen xarit Soxna Lobé moo leen koy présenté waaye tey nag ñu fas yéene waxtaane nag ñenn ci sunu sœurs yeeg frères yi nga xamante ni des fois dañuy gis lenn ci ay comportement yoo xamante ni si dañ koy doxalee te nekkul loo xamante ni si des fois lu leen di jëriñ la lu dul lu leen di yàqal ba tax na tey ñu dalal fi nag kii di Ndiaye ak ki nga xam ne moo di oustaz xanaa dañuy jox rek oustaz mu daal di nuyoo su ko defee jox Ndiaye ñu daal di wéyal waxtaan wi oustaz nuyu naa la bu baax a baax. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين Soxna Lobé ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax mooy ci baatu asalaamaaleykum di la ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira waaye di nuyu ki nga xam ne moom laa bokk ak plateau bi muy Seydina Mohamed xam naa ne turam bi turam bu sell la ba bañ ko wooyee moomoo ñu ngi koy nuyu bu baax di koy ziyaara yaa ngi koy baab de oustaz lu xew non kilifa la man bu ma waxee Mohamed rek dama kontaan ngir turam gi dafa neex boo ko déggee da ngay am sentiment ci sa biir xol waaye di nuyu lay baab de di nuyu waa kër gi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaara waaye ci njiital ki nga xam ne moom la fi yàlla jiital di ko ñaanal yàlla na yàlla sàmm leen sàmm seen i njaboot di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci internet bi incha allahu rabbi ayca jaajëfal ko bu baax a baax moom oustaz xanaa dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne rek moo di Momo ayca Momo nuyu nañ la bu baax a baax ayca Soxna Lobé ginnaaw bañ la nuyu képp ku ñu seetaan ci Xaas TV di nuyu waa diaspora bi vraiment di nuyu ki nga xamante ne mooy kilifa kër gi mooy Serigne Abdoulaye Diop Xaas di nuyu soxnaam sot di Soumboulou Bathily vraiment ñi ngi amaat mbégte ak contentement bu mag bokk ak yéen plateau bi oustaz nag gis naa mu may dëbb mais man nee naa ko yooyu daw sama yaram. dalay baat. yooyu daw sama yaram neexalee affaire yi nii. non yooyu daw sama yaram. non turam bi dafa. oustaz daa teel a daw de oustaz yow teel ngaa daw man kay damay ragal sax ma seet ci turam bi. man moom loolu daw sama yaram soxna si. en tout cas mu ngi lay baab kay Momo di la jaajëfal bu baax a baax xanaa rek comme li ma ko waxee rek ni ma ibbee Momo ñu gis ne jamono ji ñu nekk nii gis nañ ni ñenn ci suñu ndaw ñi muy góor ñi ak jigéen ñi ñenn ci ñoom dañuy gis des fois ñuy doxale yenn xeetu doxalin yoo xamante ni si wax dëgg yàlla Momo yow da ngay dem bu dee jigéen la da ngay dem ba da nga ci am kersa bu dee góor it naka noonu ñu gis ne léegi ci suñu jamono bii ñu toll maanaam fawum sexe dañ koo jël lool ba nga xamante ni ñenn ci ndaw ñi dañ koo bëgg a jël def ko loo xamante ne si daal lu nekk la ba nga xamante ni saa su ne kenn ku ci nekk dina ko defee moom noo xamante ni si tey mun naa ni su génnee gàcce day am récemment rek ñu ngi gis jamono bale passé yàggul dara suñu benn sœur boo xamante ne si dafa jëloon benn jumtukaay di ko dugal ci li nga xamante ne si moo di ay parties intimes ba tax mu jural ko loo xamante ne si vidéo yëpp nekk vidéo yoo xamante ne si yu tas la ani nan nga ko jàngatee. waaw Soxna Lobé maa ngi amaat mbégte bu baax a baax ci sa thème bu am solo bi nga xamante ni moom nga bëgg a développer tey man moom vraiment loolu détail la boo xamante ni peut-être mënuma ci sori ndax lépp rek day tënku ci doomu aadama bi yow yaa moom sa bopp tu es responsable de tous tes actes yaay xool nu la neex nga dund ko nu la neex nga koy doxalee mais nag ci wàllum côté sexe Sénégal ñoo war a jël sexe bañ ko def tabu tollootuñ foofu certes nag am nañ ay culture am nañ sunu aada am nañ sunu cosaan sunu diine ak sunu teggin mayuñu ñu koy waxtaanee ci pénc mi mais nag nekkatuñu ci jamono boobu noonu dañoo war a commencer xamal nit ñi que ni kat sexe lii la wala laa la waaye est-ce que niñ koy defalee est-ce que ñoom niñ koy defantee nii loolu xamal nit ki lan la. waaw mais bu fekkee jàngaluñ la dara. tey yow bu ñu la jàngaluñ animation. jàngaluñ la présentation. est-ce que tey boo toogee fii di nga def émission bu jaar yoon. mais jàng ko daa war a mën a tax ñoom ñu di ko testé ci ñoom jàng ko dafa war a mën a tax ñu di ko testé. ci ñoom non yëg-yëg déggoo li ma la wax léegi ba may tàmbali la rek. question de yëg-yëg la.
tey bu fekkee ndaw nga nekk jigéen wala góor. nga toll ci sëy amagoo borom kër. gis nga yàlla. aka pare. bu yàgg. aka pare daf ñoo xam. ay mariage précoce ak. ay grossesse précoce. yàlla xamul loolu. jigéen tey boo tolloo ci 13 ans nga mat gis ku la bëgg. say waajur nañ la maye nga sëyi. mais bu fekkee da nga mel ni lobe. am 25 ans 26 ans amagoo borom kër. da ngay lekk suukar di lekk xorom. sa yaram am lu muy laaj. nga bëgg ni doo jël doof. waa léegi loo xamul jaay noo koy nammee boo jëlul doof jël concombre. boo jëlul doof jël concombre. Oustaz li ma wax mënoo ko dindi alxuraani màkka la. dama ni boo nekkee ab ndaw muy góor wala jigéen. nga doon muskalaf. géntaat. toll ci néegu sëy wala ci toll ci ut soxna yaakaar naa war nañ la yombal nga am soxna wala boo dee jigéen aussi nga dugg ci biir néegu sëy. waa Ndiaye yow loo xamul noo koy nammee. loo xamul mooy la. loo xamul nan nga koy nammee oustaz. xam nga xale yi xam lépp nga loo xam noo koy nammee. non xale yi xam nañ lépp. xam naa damay jël Seydina Mohamed bi tegee ko. waaw ma tekk ne neel Ndiaye rek. jël Ndiaye moomoo mu waay. jàkkaarloog Ndiaye. waaw xam nga comme li nga wax nii léegi am na fu ma ànd ak yow tuuti mooy fi nga tàmbalee. waaye fi nga ko terminé moo xaw a maanaam wàcc ba ci suufu suuf. muy lan maanaam da nga wax ne ki nga xam ne dafa toll. dafa judd. yàlla dogal muy màgg. ba yàlla di koy dénk ay at. wala yàlla di koy wàññil ay at. ci nuñ ko mën a jàppee. muy màgg ba am 25 ans. am na ay kilifaam ñoo ko war a jël mayeeku. loolu d'accord naa ci. waaye kan lay kilifaam yi di jël mayeeku mooy koo xam ne dañoo gis koo xam ne bëgg na ko. te ba ñu gisee ku ko bëgg. bañ ko tànnee ci ay jikkoom. xool ko ci ay qualitéem gis ne kii nii war na mën a yor seeni doom. ñu jël ko jébbal ko. may ko. te duñ ko ci sonal dara. waaye nag léegi nag xam naa ne. côté boobu da ngay may kenn ba pare chargé boo xamante ni dafay métti lool. léegi bu loolu passé. léegi nag bu yàlla dogalee koo xamante ni toll na foofu amul borom kër. muy gént di géntaat donte mu ngi lekk xorom ak mu ngi lekk suukar. warul koo tax dagg ci yaramam dara di ciy lekk. vraiment. déedéet dagul yaram bi de. non plaisir waxin la. déglu ma bu ma ne man xam nga dañuy wax ne xiif jigéen warul xiif ba nàmp ci boppam. jigéen warul dafa bokk ci dignité jigéen. waroo xiif ba nàmp ci sa wen. yaakaar naa ne ñun yaakaar naa tàmmuñ di gis loolu. mosuñoo gis jigéen ku xiif ba di nàmp ci wenam di loo xamante ni pour mu ciy dëgërul. mosuñ ko gis. loolu lu muy signifier mooy boroomi xam-xam yi dañuy wax ne. jigéen ji nga xam ne dafa am diine. am dignité waaye am ngor. am ni mu mel am nuñ ko yaree. lépp loo xamante ni sentir na ko. da ciy sóor. lu mu ciy sóor mooy am na li ma yàlla digal am na li ma yàlla tere. li ma yàlla tere loolu moo tax du ma mën a xëtt frontière bi. waaye yàlla tere na ma toll naa ci am naa sentir kanaa xamoo jigéen dëgg. bu ci tollee wala góor dëgg bu ci tollee dafa war a gént. góor. balaa ñu ne dara boo ci tollee da nga war a gént boobu ngay xamee ne man. góor mais Oustaz kenn mënul dëkk ci gént. waaw xam nga kenn. da am dëkk ci gént loolu. non dëgg te yàlla tax. man kay waxal ak Oustaz rek man kay waxal ak Oustaz. d'accord naa kenn mënul dëkk ci gént. xam nga lu tax. maanaam ku ñu yar. da nga dëkk ci gént. ku ñu yar. da nga dëkk ci gént. ndaxte damay faral di wax ne gis nga dafa am loo xam ne dañ ko yàlla da koo def muy or. wala mu gën a fort or. léegi mën nañoo wax ne përëm moo ko ëpp valeur. muy lan muy sexe. ndaxte léegi da ngay dox ci mbedd mi yi nga xam ne dafa raaroon lool. nga gis ko. ba buñ lay nettali dañuy wax ne am na jamono joo doon toll boo ko gisoon. mën nga wax ne da ngay kontaan ne gis naa loo xamante ni. non Oustaz yaa ngi ñëw de doguma la de. yaa ngi ñëw de. non maa ngi ñëw. non yaa ngi ñëw maa ngi ñëw dama ni ma eggali moom maa ngi ñëw. léegi maanaam dañ jamono joo xamante ni da ngay toll foo xamante ni comme li ma wax léegi lu fort. ñu jër ko def ko muy xandeer. wala ñu def ko muy përëm. mooy léegi jigéen ñi ci boppam wala ñi ma ko sañ a wax colin gi. ndaxte léegi rek daanaka xam nga bu may ñëw yaakaar naa xam naa ne lii la ñuy waxtaanee. waaye bi may ñëw ba ma duggee ci oto ki ma dend ak. dama wax ne de lii de mooy émission bi. muy lan lu mu def ndaxte moom de mën naa wax ne njiit laa yam lu tuuti li kese laa gisut. lan mooy lu tuuti. mooy slip bi nga xam ne moom lay jiital loolu kese laa wax ne man la wax ne moom la nëbbu ci yaramam. waaye bu mu toogee ci oto bi man nga wax ne lépp luy ci rëm mu ngi feeñ te pourtant kooku. ci kër la génnee. te pourtant kër ga mu génnee am na ku fay takk ceinture ne man maay borom kër gi kenn. waaye est-ce que gis na ko Oustaz. ñi am na ñoo xam ne bu ñuy génn dañuy nëbatu de. dañuy teg seen kaw lu jot. bu ñu génne simmi ko dem xam nga loolu lan lu koy waral. mooy koo xamante ni ba nga tollee ci fudd ko. dañuy wax ne bant. balaa neex a jubanti
dafay nekk fekk mu ngi tooy boo ko bàyyee ba mu wow boo koy jubanti dafay damm xale boo xam ne xale bu ndaw la yaa ko nampal tette ko ba mu màgg am na noo koy yaree mënul fexe ba màgg te du màggaale jikko ju baax ji ngay def ci moom. maanaam responsabilité parents yi. responsabilité parents yi 100% moo ci nekk. man loolu laa gëm. daguma leen de oustaz mii. bu yow bu weer bi deewee. sa compte maandu. nga chargé ko ba mu fees dell. nga xam ne yow oustaz maandu woo. ndax oustaz nan lay mënee dugg ci car rapide wala bus rek. xale bu jigéen bi sol naka sul noonu. oustaz sori ba seetlu ni njiit laay bi kese la gisul. xale bu jigéen oustaz soriwul de oustaz soriwul de non déglul xam yow li la sa diine may. non fii ngay wax li la sa diine may. non déglu ma rek moo may déglu de. déglu ma wax la rek. yow li la sa diine may mooy boo xoolee benn yoon. waroo xoolaat bay xoolaat. kon yow xool nga xoolaat xool. non waaw li mu gàtt moo tax. li mu gàtt day gis ci biir xam ne loolu du yoon. moomoo may ma tuuti rek xam nga koo xamante ni dangaa dend ak moom. dangaa dugg ci oto bi yaa dugg toog mu dugg fekk si la. kooku benn yoon boobu bi ngay xool. ci benn yoon boobu ci ngay jëm waaye ci ngay gis loo xamante ni. Oustaz bët moo sob sax nag bët dafa sob. non bët sa bët mën na tege ci loo xam ne buggoo ko woon gis. non diine terewul la nga xool. maanaam dañ laa wax ne boo xoolee benn yoon. fekkee lu xaraam la c'est interdit. waaye fekkee loo xamante ni dagan la kenn interdire loo nga xool ko. waaye comme xool naa benn yoon sax bët moo sob. non bët sobul bët dañ koy yar. bët a ñaaw yaay kon nag moomoo lim lay wax mi ngi bëgg a nekk dëgg nag oustaz. oustaz kon moomoo lim lay wax mi ngi bëgg a nekk dëgg nag. lobe xam nga man d'accord naa xool. bët dafa sob nga ni déedéet bët sobul. kon kay moomoo mi ngi lay waaj a gañe di. li ma koy wax alxuraan màkk la moom mënu ko xam nga dañuy wax ne bët dafa sob. xam nga dañuy jàngal ñu ne lépp luy cëru doomu aadama dañ koo war a yar. nit da nga war a yar say bët. nu ngay yaree ci say bët mooy lépp loo xool. wala lépp loo laal loo xam ne lii daganul la wala lii nga xool sa bët daganul la nga teggi sa bët loolu la ñu alquran jàngal ne bu ngeen di xool loo xam ne jaaduwul man yàlla maa ko interdit benn yoon laa leen may waaye léegi mbedd mi lu benn borom xam-xam waxoon mu ne boo gëmmee ne damay moytu li nga xam ne moom la ma yàlla sant pour ma bañ caa tàbbi ci kam mu ngay daanu dëgg la léegi nag ala kulli xaalin moom moo tax boo xëyee boo delloo ci kër ga istighfar rek jéggalu yàlla rek ayca oustaz yow ba ngay xool yow ana la nga jàngee ci daara ja ana li la yàlla dénk ci xam-xam ci maandu ak ci leneen ak leneen c'est que xam nga dëkk bi li ñu war a wax xam nga mooy lan mooy ñi nga xamante ne ñoo di kilifa diine yi maanaam les prêcheurs ñoom ibaadu yi ñoom ustaas yi yeeg keneen ak keneen ñoom ñoo war a gën a bay seen waar ci dëkk bi pourtant moomoo nag ustaas yaa ngi wax dëgg mais ma ñëw xam nga la gis nit tey moomoo bu tolloo niveau bii nii yow da nga war a am pédagogie di waxtaan ak moom ci niveau bu mu toll ku ci mel ne Oustaz Alioune Sall ñu koy nuyu bu baax a baax kooku xam-xamam ak pédagogie am dañ koy saluer bu baax a baax parce que day wax ak nit ñi à travers seen tolluwaay tey ñun ñi xam nañ ni suñu xol yi commencé naa lëndëm déjà ñu ngi koy gis ci mbedd mi tey loo maandu Oustaz gi nii bu nekkee këram wala bu nekkee jàkka ja xaala laa xaala Rasulullah dong lay maye mais bu génnee ci mbedd ma dina gis loo xamante ni amaana Lobé Oustaz dama bëgg ngeen xam ne ñun léegi jamono bi ñu toll nii suñu instinct animal moo dominé suñu instinct humain maanaam suñuy jukko mala moo dominé suñuy jukko doomu aadama te loolu nag luñ def la si ñun la loolu laaj yow moomoo kon yow da nga bëgg a nekkal mbaa nga dëggal li nga xamante ni maanaam nga jox ñi nga xamante ne si mooy ñu koy def dëgg da nga leen ko bëgg a jox non ban dëgg xam nga la laa def man maanaam nit ki loo yëg def ko loo sentir dund ko yow la. mun ngaa yëg lu dul yoon conséquences yi yow la mun ngaa yëg lu dul yoon lu dul yoon comme. nga ni loo yëg def ko man la. xale bu jigéen tëdd néegam am 25 ans amagul borom kër. sentir góor munul génn dem njaaloo ji. waaye yow mu gëstu coiffeuse am déglu ma rek loolu da nga may déglu mais soo ma dégluwul doo xam li may wax. 25 ans boo tëddee ci biir. soo ma xamul góor kay nooy sentiree góor. loobee soo ma dégluwul doo xam li may wax. xale bu jigéen bu mat ci sëy nekk muskalaf magum jëmm. ñam xorom ñam suukar. tëdd ci néegam yor portable am bii su ko neexee dugg fu ko neex. xool ay porno wala nag sul noonu. sentir bëgg a sëy mu gëstu coiffeuse am gis doof mbaa sondeel bu xonq cur su ko neexee mu jël ko use boppam ba ni waalee xëppoo ndox tëdd nelaw ma sàmba du ko xamal léegi xam nga lii ngay wax nii loolu li mu wax nii diine nangu na ko non li moom xam na moom li muy wax sax diine nanguwul ko amaana kay dañ ko yónnee rek mu ñëw toog ci plateau kan ma yónni man may wax sama tolluwaay ak li ma gëm sama gëm-gëm ak sama tolluwaay laay waxee léegi waaw léegi comme li nga wax nii boo leen bëggee loolu jeex fi yéen bay leen seen waar ci waajur yi ñu teel di maye seen i doom bay leen seen i waar ci waajur yi ñu bañ di xeebaate bañ leen seen waar ci sëykat jaamu yàlla la comme ni julli ak woor ak màkk génn asaka nekkee jaamu yàlla
loolu dañu war a xamal may ma ñëw pareegu ma de may ma ñëw dañoo war a xamal jeunesse bi que ni sëy comme ni julli nekkee jaamu yàlla ak woor ak aj màkka ak leneen noonu la sëy nekkee jaamu yàlla te amul benn jaamu yàlla bu neex tey boo dee boroom kër nga gis ku bëgg sa doom yaakaar naa boo laajee ba xam jullit la laaj yi si topp war nga koo yombal nga may ko mais fi réew mi toll léegi da ngay nekk jeune munoo am soxna ndax lan xeebaate gaa ngi fi xew yaa ngi fi életemps mi leneen ñoo ngi des fois nag ñoom ñi dañ dul mën a yor jigéen ñan yéen jeunes yi non xam nga xale yu jigéen ñu ci bëri des fois ñu leen dawalee ci yu mel ñoom ñi xale yu jigéen ñi dañ koy wax ne léegi xale yu góor yi dañoo xamatul nu ñuy sëyee xamatuñu nu ñuy téewee li nga xam ne moom moo di jabar te ñu langal ñu ko te ñu langal ñu ko nan lañ leen ko langal ñu ko di ñu wër xale jigéen yee leen di wër mais yaa ngi gis góor di gën a jigéen 5 ans 4 ans 3 ans góor wàcc ko fi dem takk keneen et alors ba tey yoon la no dama ni suñu jikko neexu leen mënuñ yor jigéen wala dañoo incapable loolu wax bu yàqu la tey chaque jour nga dégg ñu ne diw de dafa irresponsable te boo gisee xale bi ko topp macha allah yaa may dégg wax ji du foofu xam wax ji mooy fan wax ji mooy tey boo nekkee oustaz xam nga kat sa koñ la fa xew wala sa société li ni muy doxee tey da nga war a sensibiliser maanaam da nga war a yedd waaw ku bëggul dégg moom nan lañ koy yedde kan ma bëggul dégg oustaz kan ma bëggul dégg chaque jour wax oustaz nañu wax nag moom loolu wax oustaz chaque jour ñu ngi wax moomoo gis mais dafa am ñoo xam maanaam li ngay wax ni léegi waaw ci laa lay fekk si waaw ci tuuti rek waaw maanaam damay faral di wax ne keroog maa ngi koy waxtaan ak benn xale ma ne ko ñu bëri dafa am lu leen di tooñ ma ne gis nga kuy bëgg balaa ngay bëgg da nga war a xool ki ngay bëgg ak ni ngay bëggee ma ne xam nga mbëggeel fan lay nekk ci nit fan lay toog ci nit ba cër yëpp daal di jot seen wàll n'est-ce pas mooy xol ci xol lay toog xol bi daal di balancer cër yëpp am sentiment ba boo ko déggee téléphone wala nga gis ko am loo sentir ci sa bopp mbëggeel ma ne loolu nag maanaa yow mi nga xam ne da ngay bëgg dama lay dénk te loo xamante ni mooy lu lay gën a mën a muccal ëllëg booy bëgg jiitalal xel maanaa ki ngay bëgg balaa nga koy jox sa xol jox ko xel ànduma fa ak yow non waaw may ma ñëw rek mbëggeel du yëfu nit waaw may ma ñëw luy mbëggeel sax luy mbëggeel mbëggeel dañuy wax ni yëfu nit mbëggeel yëfu nit la xam nga lu tax xam nga luy wane ne mbëggeel yëfu nit la ñun suñu biir bu ñu bëggantewul du ñu mën a dund ci société bi ñu nekk saa ngay dem ci affaire u diggante góor ak jigéen maanaam mbëggeel moo ñu fi mën a bàyyi gis nga ñun suñu diggante ak mala yi sax dafa am mbëggeel gi ci dox ba nga xamante ni ñun danañ mën a dund ak ñoom xam nga am na yenn mala yoo xam ne mënoo dund ak ñoom ci kër déedéet ndaxte ñoom yàllaa leen jël séddi leen bërëb yoo xamante ni pour nga nekk ak ñoom lu ñu am mbëggeel ci yow bu ñu meree jàmm la loolu dafay am léegi nag mbëggeel yëfu dof la loolu man ànduma ci dara xam nga lu tax gis nga nit booy bëgg nit fexe la jiital sa xel lu tax ma koy wax dëgg la ki ngay bëgg xoolal ci moom ay qualité yoo xam ne tànn ko nga xam ne kii nii bu ma bëggee bu ñu bëggantee man ak moom ba ñu dem jàkk damay ñaan mu suul ma wala ma suul ko waaye des fois oustaz ñu nëbb jikko yi nag de waaw xam des fois mu wan la loo xamante ni ba nga am yaakaar dugg boo duggee sa yaakaar d'accord naa li nga wax waaye nit tout le temps da nga di war a seetlu boo jiitalee sa xel mu liggéey ba nga xam ne kii nii ndekete vrai nit la kii ndekete ku jara roy la kii ndekete ku jara bëgg la nga doog a jox xol bu jëlee dafay partager cër yi dëgg la ma ne léegi fekk xale bu jigéen dafa tollu étape bi nga xam ne war nañ koo maye comme ni ma moo wax léegi waajur yi dañ koo war a jël maye ko waaye ci gannaaw bu ñu gisee koo xam ne bëgg na ko waaye kooku noonu bëgg ko nañu xool ci moom ay qualité nañu xool ci moom comportement waaye nañu xool ci moom diine surtout donte yonent bi sallallahu alayhi wasallam diine la wax ne mooy gën a doon loo xamante ni moom la nit di war a gën a bëggee nit dëgg la mooy diine dëgg la donte alal nit ñaa ngi koy bëggee waaye alal saxut donte taar ñu ngi koy bëggee waaye saxut yenn yooyu yëpp bu ñu koy bëggee bàyyi fi diine dafay indi problème léegi yow waajur moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne yow mi am doom bu jigéen yàlla dogal mu mat a sëy maye woo ko bu moyee yàlla yow da nga ciy am bàkkaar loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale sama wax jàng mais soo koy may su fekkee gis na ku mu bëgg moom bu dee gis na ku mu bëgg moom laa wax moo tax ma ne la xale bu jigéen bu la yàlla dénkee rek xam nga nattu la yàlla bu la mayee doom bu jigéen xam nga yàlla wax na ne seeni doom yi ay nattu lañ pour yéen waaye man jàpp naa ne jigéen moo gën a doon nattu ci ki nga xam ne moo di waajuram ndaxte lu tax nit ñu bëri dañ koy xool bëtu caaxaan dëgg la xam nga góor bëriwul ñu koy xool bëtu caaxaan waaye nag jigéen ñi ñuy xool bëtu caaxaan yépp dafay bëri ñoo xam ne ci seen comportement la
dëgg la ndaxte boo génnee ci mbedd mi génn sa biir kër. fekk sa yaay ak sa papa ñu ngi toog. nga sol sa boo xamante ni boo sëggee wala bu dara waddee. boo ne da nga koy forsa da ngay jël dàll bi wala tànk bi tël loolu nga xam ne moo wadd war nga wax kenn ne ko foral ma kooku boo génnee noonu bu la nit gisee noonu bu la bëggee rek dalay bëgg a caaxaan loolu tamit mooy jur war nañ ca mën a bàyyi xel. Oustaz da nga nekkoon léegi ci benn domaine bu xaw sensible muy mbëggeel. mbëggeel ak rafle fii nii Sénégal. amatu fi bàjjan. amatu fi yaay. amatu fi ay mbokk Sénégal amatul mbëggeel. mbëggeel amatu fi. naxante moo fi am ak ku ci nekk xool sa intérêt. ñun ñëpp ay jeunes lañu dëkk ci dëkk bi xam ni dëkk bi di doxee. lan mooy mbëggeel te pourtant intérêt bi tamit des fois oustaz dañ koy jiiñ jigéen ñi ñoom ñoo nekk ay nitu intérêt boo amul duñ la sëyal dara te góor ñi mënu ma dog des fois góor ñi tamit seen intérêt la ñuy xool bien sûr que oui ndax léegi dañ lay wax liñ lay njëkk a wax oustaz mooy kan ni buñ lay doxaan si dinañ fexe ba kafantoog yow naan la qu'est-ce que tu fais dans la vie waaw maanaam liggéey bi bu paree xam nga lu ñuy dem àkk ji ci salaire bi te des fois nag ñu naan jigéen yaakaaru koy tax a dugg ci góor waaye des fois di nga gis góor goo xamante ni si yaakaar jigéen ay tax mu dugg ci moom te bu duggee ci moom lekk ko ba mu set wicc abal ko dem xam nga pare gu ma woon tey man mun naa gis Lobé am yaakaar ci moom yaakaar ban yaakaar la am ci moom mooy yaakaar ni kii kat su ma ko takkee dugal sama kër dina ma sëyal kii kat su ma ko takkee dugal sama kër dina ma jural njaboot gu barkeel kii kat dina ma sàmmal sama kanam ak sama ginnaaw moom aussi mu am yaakaar ci moomoo këni moomoo mii de yaakaar naa ni góor gu baax la góor gu ma mën a yor la góor gu ma mën a attan la góor gu ma mën a compléter la pour moom mottali sama jaamu yàlla gis bien ku ci nekk ak say gis-gis fi réew mi toll xam nga ma lan mooy nañu waxtaan nañu xetali ndaw ñi ndaw ñi dañ leen a bàyyi ñu xeetali leen ci wàllum sexualité non parce que loolu la ñuy wax non j'ai pas dit ça non j'ai pas dit ça magum jëmm laa responsable laa am njaboot donc du ma wax loolu je veux dire que ni nañu xeetali ndaw ñi à ce que ñu mën a canaliser seen bopp ci naka ci kat fi ñuy jàngee ñu xamal leen lan mooy sexe sa waay fii ñu wax ko te dee on a une vie sexuelle très épanouie maanaam Sénégal dañuy dund sexe comme pas possible ba pare nag bëgg ko nëbb souvent dama koy wax que ni Sénégal ngay gis ku yendoo sëy fanaanee sëy benn aadamoo wala benn xaw ma sëñ Bada bu nekk ca internet ba ni salaamaaleykum tey nag nangam taanu moomoo la ñuy génnee oustaz jënd connexion di xaar Lobé jënd connexion di xaar Massamba jënd connexion di xaar keneen noonu di xaar ñu génn benn sexe boo xamante ne yow yàgg nga koo gis wala gis nga ko ba taay ndax li sexe nekk tabu moo waral yu mel noonu ay lomotif ak sex tape Sénégal dong la des Sénégal gi kese la des dafa am loo xamante ni nag mooy lan fan yii ginnaaw gisoon naa ci nguuru Macky Sall gi ñu defoon benn programme pour bëgg a jàngale sexe ci wàllu ci école élémentaire yi xam nga yenn ONG yeeg yenn kii kuréel yi jug wax ci loolu ba ñu arrêté ko mais man j'étais pour ñu jàngal loolu pas xale yi nag à ce niveau là soit boo demee ba am entrée en sixième programme scolaire bi loolu da cee war a bokk parce que ku xool suñu réew xam ni fu ñu jëm ci wàllum sexe ndox amu fa non non dama non mais xaaral xam nga doom ngeen wax doof ana brosse à dents brosse à dents moo ngi fi dem ci salle de bain yi mooy douchette yooyu ñu jël douchette moo ngi fi xanaa doog moo ñaaw yaay doog xanaa moom ngeen gis tey waaw moom lañ gis brosse à dents bi loo ci wax def fa ñuy def doog lañ koy def di ko brosse muy neex dafa pat muy neex di saf mante nga dem salle de bain ma douchette yi jigéen ñi xam nañ bu baax li may wax ku ci ubbi sa salle de bain guddi nga yokk pression bi jël douchette bi noos ba ni waale ñoom ñoo la koy wax wala da nga koy fekkee buñ koy def lu dama koy fekkee non dama koy fekkee ak yow noo def ba xam man may doomu réew mi dëkk dëkk bi doomu réew mi léegi moom nu mu def ba xam ko soit dañ ko xam wala dafaa dem di ko jëfandikoo waaw tey xaar exemple dëgg ma ko de tey exemple xaaral des fois mais nañ dégloon de des fois nga dem bi dara la de soit muy TikTok wala Facebook nga gis benn soit benn bàcc drise yi wala keneen jël douchette yooyu noonu xaw ma capturer ko photo ko publier ko ni xale jigéen yi li moo tax yéen léegi facture ndox yi cher nga dem ci commentaire yi gis jigéen bi naa la lii ak a neex man de soxlaatuma góor man de fi ma yëg man de fi ma ko yëgee ngeen bëgg ni xamuñu ko ñun ñuy def ci dëkk bi di waaw gis nga man li nga wax léegi man lan mooy sama problème ci sa wax ji maanaam lan mooy avantage su ñi jàngal xale yi sexe maanaam bu ñu leen jàngalee sexe lan leen apporter maanaam
maanaam sexe lan la leen di jëriñ ci liñ leen di jàngal. man jàpp xam nga lan laa jàpp. nit ku nekk da nga koy jàngal valeur am. maanaam ñun yàlla dogal na am na fu ñu bokk ñun ñëpp. ku nekk boo ko ne woon kan mooy sa waajur. waajuram ne ko kan mooy sa maam. kooku yaakaar naa dana xam dëgg-dëgg maamam lii la woon lii moo nekkoon taxawaayam. pourtant pour loolu jeexu bi réew mi mën la si pëccëxoo. ak jaxasoo ak ay valeurs yu bon lañ ciy gis. xaar rek dépassé nañu ay kuy sa maam ak ay ci askan bu baax laa bokk. tey boo demee ci tey déglu ma. waaye Oustaz déglu ma non may ma déglu ma Oustaz tey boo demee ci almadi bii nga baal ma. des fois nga gis jigéen génn ñëw ñu ne la kii kat papaam moo nekk seen imaamu koñ te day génn guddi di jaay boppam. de am na. gis naa ko man yaa ngi dégg. waa xaaral ma ñëw xaaral nga gis fi ay sëriñu daara yoo xamante ni. seeni doom ña ngay génn di tux yàmba di def leneen ak leneen. donc ana diine foofu. xam nga luy wax ji affaire bi. dootul ci ay maam. yax bu rëy laa bokk. kilifa diine laa. tey sa doom. maanaam est-ce que Oustaz day wax ni bu ñu foofu la ñu waroon di xoolee. kenn ku nekk fi nga bokk nga am loo jombale sa bopp. non kenn ku nekk nga am loo jombale sa bopp. est-ce que du côté boobu la Oustaz si waxee tamit. buñ ne jamono dañuy tuumaal jamono gis nga ñun ñii suñu bopp. ñun ñoo war a xoolaat ku nekk sa bopp. maanaam bu ma ne ku nekk na nga xool sa maam. maanaam tout le temps ku nekk am na askan boo bokk. repère daa baax sax maanaam ku nekk tamit war naa ñaan yàlla. lii mosul am si famille bi. du ma ko fi indi man maa ko fi njëkk a indi. maanaam loolu ku nekk bu koy bàyyi xel lu bëri loo xamante ni da ngay gis say morom yi koy def donte bokku leen dara da ngeen a dajee ci école ba wala ngeen dajee ci milieu ba rek foofu ngeen dajee yow da nga xalaat ne man ak kii dee bokkuñ fu ñu bàyyeekoo. maanaam nit ku nekk gis nga lu nekk ci gannaawam da koy valoriser. Oustaz nga war a jomb yenn yi sax. Oustaz yow en tant que Oustaz yow. yow mën nga waat yàlla ne yow sa njaboot yow. yaa ngi leen di yar ci siraatal mustaqim amuñu benn faay yow mën nga waat yàlla loolu yow en tant que Oustaz. xam nga gis nga li nga wax sànq ci Oustaz boo xamante ni wala imam boo xam ne doomam mu ngi def naka sudul noonu. nañu bàyyee xel ñaar. yàlla dañoo dénk njaboot. bu ñu dénkee njaboot ne nañu yar suñu njaboot. léegi nag képp koo xam ne imam nga. wala ngay xalifa général. wala ngay oustaz. wala ngay borom xam-xam wala ngay borom nombol tànk. boo yaree sa njaboot nga yar ba sonn sottiwul. yow sax maanaam yow def nga li nga xam ne moom la yàlla sant. maanaam gis nga yar mu jub. yàlla la neex. bëri na ñoo xamante ni ay oustaz lañ ay imam lañ jàngal nañ seeni doom ba ñu mokkal alquran. ba ñu taxaw publiquement tari ñëpp naw seeni alquran. waaye ñu ngi def naka su du noonu. ñooñu def nañ seen waru garde. def nañ la ñu war a def. waaye yàlla bu waxee ne day jub day jub. yàlla bu waxee ne mën nga def ba sonn du jub mënoo ci dara. maanaam doomu ku baax moom. dañoo séntu ci moom mu baax waaye doomu ku bon moom bu baaxee dañuy wax ne kii moom fan la jëlee baax loolu xanaa Oustaz moom moo ëpp temps de jeu ci émission bi temps de parole ba moom nga da koy bàyyi muy wax moom di dara man su ma nee moom nag kii wax lu diine ji wax non mais mani moom lu diine wax yow lu diine ji wax da nga koo bañ man nag doo bañ ma ko de man day wax lu diine ji wax bàyyi naa ko sax wax ba kontaan Oustaz moom bàyyi ko mu wax déglu ma moom dafay teewal diine waaw man mi teewal fa jamono waaw jamono nga fi teewal moom diine la ak jamono waaw diine mënul dox ànd ak te àndul ak jamono lan mooy jamono mooy jamono bi ñu nekk nii déedéet maanaam dafa mel ni bu ma déggee sa wax ji bu ma waxee diine jamono mooy mbon yi ñuy def non déedéet lan la kon déedéet du mbon de lan mooy jamono mais tey jamono soppeeku na soppeeku boo xamante ni yéen Oustaz yi bu njëkk ba da nga naan dem ci daara yi di ut daaxa yor àlluwa di bind léegi defatu leen loolu ba léegi ñu ngi ko yor waaw déglu xaaral ma ñëw bàyyeekoo nii ba léegi ñu ngi yor daxa ak àlluwa di bind waaw mais may ko Oustaz ma ñëw yaa ngi dégg tey seeni alxuraan mu ngi ci téléphone portable yi yaa ngi dégg seeni hadis ak yeneen ñoo ngi ci téléphone portable yi tey yow boo tëddee di nelaw boo bëggee si téléphone portable bii mu yee la balaa ñuy nodd wala kat mu nodd yow nga dégg yaakaar naa kon jamono mi ngi avancé yaa ngi dégg jamono nag buy dox ñun aussi dañuy dox ànd ak jamono loolu mënuñu ko bañ ci lu baax xanaa xamoon loolu moo ñu tardeel xanaa xamoon loolu moo tax dëkk bi ni muy doxee di ko doxee ndax lan dañoo war a fekk ci xale yi ci niveau bi ñu nekk parce que c'est des enfants ay xale lañu ci kaw nag mu teg ko ci yoon nag non dama ni non dama ni ci ban dañoo war a xale yi dañoo war a fekk ci xale yi seen tolluwaay ci naka ci fi ñu nekk ñoom maanaam seen niveau maanaam seen esprit fi mu toll maanaam ñu fekk leen ci niveau boobu ci waxtaan ak ñoom pour mën leen convaincre tey man su ma la bëggee convaincre xaar rek du ma ñëw indi ay aay yoo xamante ni sa waay man kii li muy wax day mel ni ay chinois ci man xaw ma ko mais ñëwal ak man sama langue ak sama tolluwaay nga ma mais Mouhamed xanaa xamoon kat sa waay boo njaaloo yooyu benn yoon fekk nga am bu jabar dañ laa war a rey
kooku bu fekkee ni nit la yaa ngi may dégg am na lu muy yëg xol bi ñuulul dina tiit mais da ngeen toog ci télévision yi rek bu la ñoxor njaay ngeen jàpp moom moo dugal safara yu ñëwaat te boo ñëwee fekkaat ma ci àdduna waaw mais ñoom dañuy wax li nekk ci am naa téere sama ji benn xarit téer boo xamante ne Ibrahima Diouf sax ngoon mu téye sama loxo bi yóbbu ma safara te bu gëstoo gisaat ma suñu koñ ndax lan li may wax lañ bëggul di dégg te li may wax moo fi ne xale yi seen biir néegi ma ngay toj xale yaa ngi noos de xale yi même bu ñu noosul ci doof wax naa ko léegi ña ngay noos ci brosse à dents ña ngay noos ñoom entre meuf entre fii ña ngay noos lu neex di ko yëg yaa ngi dégg ñu ngi koy yëg ci ay téléphone portable ñu ngi koy yëg ci ay appel vocal reste nag à ce que xam nga tey yow sa doom bu jigéen instant bii fi nga mën yam mooy boo demee ba gée jot yéen ñaar bokkatu leen néeg yaa ngi dégg kon foofu ana jikko yi nga ko yare yow te ngay déggante maanaam boo demee ba gée jot maanaam boo demee ba tëdd jot yow ba tëdd jot sa biir néeg moom mu tëdd biir néegam après moom bu tëddee biir néegam moom lan lay def lan lay dund kan lay waxal lan la fay yëg xale yi am seen i groupe en tant que élève 18 ans 19 ans am seen i groupe di waxtaanee sexe di waxtaanee neex-neex neex-neex bi soo leen bëggee xale yi bàyyi ko mooy lan mooy yéen kilifa diine yi ni ñu koy waxee côté santé dafay assise côté juge def côté ni ñu koy waxee justice def assise xaw ma yéen aussi da ngeen war def assise yaa ngi may dégg mooy lan mooy yéen ngeen testé waat seen mentalité ak seen tolluwaay xam-xam ak seen pédagogie xool naka la ñuy jàngalee wala naka la ñuy yeddee oustaz benn côté est-ce que du tamit nag ñenn ñi maanaam xale yi des fois dañ leen teel a dugal ci waaraalekat yi ci bëri oustaz yu bëri amuñu pédagogie pour mën a comprendre xale bu ndaw gis non moomoo amuñu pédagogie parce que ñoom dañoo ñëw rek indaale yar ñoom daf na ñoom seen fin de formation ci wàllum diine gi dañu leen jox benn briquet ak mbob mu bari pour ñu lakk nit ñi yow léegi da ngaa jàpp ne ñoom oustaz yi dañuy inventé am na loo xam te ne nekkul ci téere dafa am oustaz yu aayul yu tàngul yu moomoo maanaam ñooñu seen aaye bopp la ñuy indi waaye waxuñu li nekk ci kaamil bi ñoo xam de loolu nga bëgg a wax ñoo xam de non moomoo gis nga li nga tontul moomoo li mu wax nii am na fi ma ànd ak moom maanaam nekkul ne képp kuy jàngale am nga pédagogie jàngale loolu moom nañ ko xam maanaam comme li nga wax léegi bëri na ñoo xam ne dañoo nekk ci njaaxum waaw boo leen ciy génnee ndaxte ñun ñëpp am nañ génération bu ñu maasee ku nekk am na dëkk boo xam ne wala milieu boo xam ne ba nga fa nekkee am nga génération boo maasee génération bi nga maasee am na ñoo xam ne mel nañ ni yow am na ñoo xam ne ñoo la sut am na ñoo xam ne ñoo la yées dëgg la léegi te pourtant da nga war a ànd ak ñëpp man dafa bokk ci lu ma gëmoon depuis ba ma nekkee xale di dem daara ja di jàngi bu ma demee daara ja jàngi tabaski jot ma julli si bu ma jullisee du ma wax ne ñu ma doon ànd ak démb jàngi wuñ man du ma ànd ak ñoom man gëwuma loolu xam nga lan laa gëm dama ànd ak ñoom di naananoon ñoom café di naananoon ñoom ataaya waaye di fexee li nga xam ne yàlla def na ko ci man ma koy jéem a weccante ak ñoom ñu ciy débattre man ak ñoom donte ñoom sax lii may wax maanaam booba xam nga lu ñuy wax ne tudd aaye wala nga tudd xadis dafa bokk ci loo xam ne dafay xaw a manqueel ñi ngay wax ak tuuti ndaxte boo waxee arab bi duñ ko xam boo waxee xadis bi duñ ko xam léegi da ngay fexee wàccee débat bi moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla buy yónni benn yonent day fexee ba mu am maanaam lu ñuy tuddee sagesse maanaam mu am loo xamante ni buy wax dañuy xam ne kii nii ñu nag moom dafa mooy lu ma wax sànq mooy lu ma wax wax na ko sànq maanaam nit boo ko bëggee génne ci la mu nekk wax na ko boo ko fekkee ci kam boo ko fekkee ci biir kam li may wax xaar li may wax alxuraan màkka la tey jamra tey ban taxawaay la am ci biir réew maanaam ngir sàmm jikko yu baax yeeg ak nag sul noonu te yaakaar naa Jamra moo waroon ëpp sponsor fii ci réew mi maanaam kilifa diine yeeg ustaas yeeg imaam yeeg ulema yi ñoom ñëpp tey dañoo war a ñëw jàppale waa Jamra dooleel leen mais est-ce que loolu am na non certes bu amee xaamañu bu amee bariwul Mame Matar Gueye mi ngi bay waaram di dégg naka sulul noonu ñuy xaawi suturaam di ko dagali nekk lañ ko ci yàq te amul benn imam wala ulema wala yenn prêcheurs yi ngeen taxaw ñëw jàppale ko te li muy xeex yaakaar naa yéen ñii yéen a ko waroon xeex mais yéen oustaz yi ku ci am tendance 30 minutes boo waxee ci xaalalaay xaar rasulaay même pas 5 minutes soo paree yaa ngi remercier ki la ñawal wala yaa ngi remercier benn ku la defal lu baax nag non dëgg la moom ku la defal lu baax nag nga tudd dama ni gis nga sawaay réew mi ñoo ko moom ñu dem ñoo ko bokk xale yi dañu war a xettali wax ma dimbali leen de xale yi weesu nañ fi ñu leen dimbalee xale yi foofu ñu xettali leen xettali xam nga mooy lan mooy ñu récupérer leen même ma ñëw mooy ñu récupérer leen yaa may dégg muy yow mi yaay moom miy bàyyi man miy nijaay yow miy yaay nga jege sa doom da nga ko war a jege am ak moom benn complicité bi xamal ko ni kat
jigéen lii jigéen laa. man de ba mu toll ni yow. def naa lii def naa laa mais sañu ma woon sax. taxaw ak góor. certes. jamono bi tollatul foofu. mais yow en tant que yaay parce que. yaay ak doom seen diggante dafa jege. te aussi am na loo xamante ne boo koy waxtaanee ak sa doom bu jigéen. wallaahi taalaahi. sa doom bu jigéen dina jomba def yenn yi. mais tey approchement boobu amatul. li ko waral mooy lan mooy li ngay bañ a dégg mooy jamono ji. téléphone portable yi. télévision yi. internet bi. wifi yi leneen ak leneen. tey sa doom day jàngi léegi ñëw. bu ñëwee bu ne bonsoir bu ne salaamaaleykum dugg ci néeg bi. boo moytul yow suba buy xëy. du koy gisaat. bu xasee ba dugg ba sangu mi ngi ci portable am. yow yaay ji ak sa portable. papa ji mi ngi si télévision bi. nañuy reerandoo. nañuy bokkandoo jotaay même daal la nga ñëw nañuy reerandoo. nañuy bokkandoo jotaay. bu ñu reerandoo bu ñu toogee. bu asu manqué borom kër gi dina xam ne asu manqué na ana asu fu mu demoon. ba pare yéen parents yi ngeen ngeen bàyyi. am complexe seen doom yi. sa doom da ngay am mais ci moom maanaam da ngay am seetlu ci moom. tey bu toogee nga gis kat mu def robe mel nii. mu leeral ni kii élève la toll si jàng. fan la war a jëlee robe bii nii. nga woo ko mu ñëw. mais day doo xale bi day am complicité ak yaayam. bu demee indi 5000 ma yaay juróom téeméer. ñu koy nëbb papa ji. kër googu naka lay jagee. déedéet du jag papa ji xëy dem uti lu mu am. xale bi ak yaayam nekk ay complice. bu papa ji xëy. yaay yi tamit bu ñu xëyee dañuy uti di. nangu naa. ndax kër yi paa yi rek yoratuñ ko di. bu ci jigéen ñu roccee seen bu ci jigéen ñu roccee seen loxo bu si ba am. ma daaneel nga fii da ngay nekk sa kër yar ba yaakaar yaa ci nekk. xale bi su génnee mbedd bi jël wàllam. école bi jël wàllam. xanaa xamoon ñun ñëpp boo xoolee ñun am na jikko yu bëri ñu am nii suñu école lañ ko jëlee. ñun ba ñuy nekk ay booy di tàmm ay tuxantoog. ay rabantoog ay def yenn yi suñu école yi lañ ko tàmmee. barke Seydina Mohamed. dëgg la léegi nag yow nga yoroo yëmbal. ki yoroo Pikine. ki yoroo Parcelles ngeen daje lycée LPA. yaa may dégg. ngeen bokk benn classe kii indi jikkoom. kii indi jikkoom. boo moytuwul. lu mu gàtt. dina am benn influence bu ndaw bu ci am. yaa ngi dégg donc nañuy toog di waxtaan ak njaboot gi. nañuy toog di leen sensibiliser. nañuy toog nga am sa doom bu jigéen yow loobe. nga naa ko ay sama benn bu jigéen bi. bis bu ñu lay takk fii. nga xam ni yaay nangam. ba mu wàccee la indi la Sidi Diop. rey la nag. wàccee la ay or nangam ak nangam. mais tey dañoo am complexe suñu njaboot nañ ko waxte dee. ñu ñëpp dañoo naf ci doom maanaam dañoo am doom. bëgg leen ba du ñu nangu yenn yi. mais nag yar sa doom. ci diine. yar sa doom ci yenn valeurs yi. wax nga ko yar sa doom ci yenn vertu yi yaa ngi dégg ci yenn vertu yi. yaakaar naa yaa ngi dimbali xale bi. à ce que bu nekkee ci mbedd moom sax ay ñoñam. mën ko nawloo mën ko ñee. mais jur rek am 5 doom saa yi xam nga lan la. xam nga li ngeen bañ a dégg. moom lobe ñoom li ñu bañ a dégg xam nga lan mooy njur gi nañ ko limité. point final Momo. mais jamono bu naqaree ci duñ ko soxna Lobe nañ limité njur gi. soxna Lobe. amoo salaire 100 000 francs jur 5 doom. soxna Lobe. ak benn ndengam ba nga jur 5 doom mun na ne. mais nag njaboot yàllaa ko yore nag. yàllaa ko yor de. ku maanoo yor Momo yàllaa ko yor gis nga li nga wax léegi xam naa li nga doon wax Lobe. maanaam da ngaa jox temps de parole bi oustaz dafa mel damay fayu léegi maanaam comme li nga wax léegi man d'accord naa. gis nga parents yi ñaari période daanaka boo xoolee Sénégal ni mu tëddee. wala milieu fi ñu nekk jamono ji nu mu tëddee. ñaari période la ñu am accès ci seen doom. mooy ban te ñaari période yooyu. dafa mel ni dañ koo sàggane. mooy yan ak yan. mooy li ñuy tuddee weekend. ak li nga xam ne moom la ñuy tuddee vacances. vacances yooyu ngay faj moom foofu la woy jur yi maanaam yow yaa ngi am sa njaboot. chaque jour mu ngi xëy ñaata weer. mu ngi koy def ci école. bu xëyee 7 heures lay xëy. 6 heures lay yeewu. xëy 7 heures dem école. nekk fa ba 19 heures wala 20 heures mu ñibbisi. bu ñibbisee nekk ci leçon am tuuti tëdd nelaw. mu ngi koy jàng ñaata weer mu ngi koy def ci français. te pourtant mënoo fexee ci vacance bi. wala ci weekend yi boo xamante ni da nga koy fexee jël ko nga ne kii nii de man gis naa ay élèves yoo xam ne maanaam ci weekend ak ci vacances ci lañ mokkalee alquran bay jàng téere xam-xam yi nga xam ne doomu daara yi ca la ñuy jàng ñoom jàng nañ ko te ñu ngi université di jàng loolu lan moo leen ko may maanaam période vacances waruñoo am taanaan da ngay dem seeti kër bàjjan da ngay dem seeti kër nijaay da ngay dem seeti kër maam demuñu foofu sax bu saase ay sorti la ñuy organiser ndaje yoo xamante ni caaxaan kase mu baal ma ñenn ci ñoom du ñëpp nag waaw xam nga loolu nag mooy lu gën a yées si waajur yi maanaam sa doom
boo xamee ne kii maanaam tout le temps nag ci début bi la nag mooy li ma wax sànq. maanaam booy fexee ba sa doom da nga koy nga fexee koo téye. nga xam ne loo bëgg ci lay nekk. na nga ko fexee tàmbali ko ci lu teel. bu ko bàyyi ba mu dëgër. maanaam ba mu yëg boppam. ba mu tàmbalee yëg ne moom doon na jigéen. xam nga dañuy wax ne jigéen. am na fu muy toll. bu ko bàyyee bu soloo ba jekk. sañse ba set lal parfum bu neex. buy génn bu ko papam ne ko day wax ne kii damaa nopp. jigéen am na foo xam ne bu fa tolloo loolu la koy yàlla def ndaxte day jàpp ne képp ku koy woo boo ko doon nemmeeku sax ngeen doon mbokk sax day jàpp ne diw te dafa am sentiment ci man loolu yàlla moo ko def si ñoom waaye bu ñu tollee benn période vacances fexeel nga jël xale bi boo ko mënul yóbbu daara mu jàngi comme que yow yàlla nattu na la am na noo xamante ne bëggoon nga koo mel ci alquran bëggoon nga koo mel ci diine yàlla mooy maye yàlla xeñ na la ko waaye nag ci sa yaafuus ndaxte jàngi woo wala ci sa yaafuusu say waajur ndaxte ñoo la waroon a jàngaluñ la yàlla dogal yow nga màgg nga xam ne yow da ngaa war a jàng. est-ce que du école bi lañu gën a jox. lañu gën a jox gis nga loolu xaaral loolu bi nga waxee. waaw est-ce que amoon lii am na yenn waajur yoo xamante ni. moo wax la ko tey. école yi lañ gën a wóolu ko daara yi. xam lu waral lool. des fois nga dem ci yenn daara yi nag laa wax. ci yenn daara yi nekkul daara yëpp. du ñëpp waaw nga fekk fa. wala nga gis fa ay pratiques yoo xamante ni maara dim si ay sëriñ daara yoo xamante ni dañuy violer seen i élèves. dëgg la muy góor di jigéen. bari na fi. est-ce que dans les écoles c'est rare ngay dégg ay maîtres wala ay maîtresses yuy violer seen école. rare. xam nga comme li nga wax léegi. dama ciy ànd ak yow man tout le temps gis nga loo xamante ni dafa jaaduwul. fu mu mën a nekk dañ koy luqarti génnee ko. man d'accord naa gis nga mbooleem kuy jàngale alquran. boo defee naka su dul noonu. comme niñ koy toppee keneen. nañ la ko toppee bu la kenn jàppale. waaw ndaxte lu tax. yow yaa waroon a gën a mën a yor comportement boo xamante ni nit ñi dañ la ciy nawee. léegi boo melee neneen. dafa fekk ne yow war nga xam ne sax yow da nga weex donc. mënoo éduquer kenn da nga weex donc tey ñoom Oustaz yi. yaa ngi dégg ñoo fi gën a bëgg neex ñenn ñi déglu ma rek. ñoo fi gën a bëgg neex Oustaz man ba ma nekkee xale damaa teel a sopp. Oustaz déglu ma la wax la. non xam nga non man. gis nga lu neex li ma lay wax li ma lay kenn bañu ko. kenn bañu ko. waaw waaye dafa fekk ku déglu ma rek. maa ngay ñëw sa bopp maa ngay ñëw sa bopp yar. da ngay yar sa bopp ci lu la daga. dëgg la de yar sa waaw bopp ci lu la xaram. waaw léegi ku nekk da ngay yar sa bopp. Lobe man ba ma nekkee booy nekk jeune dama teel a sopp teel a xam technologie gérer ay cybercafé defar ay portable fi ma dëkk loolu ñëpp xam nañ ko te la laay waxee du ma fen daan naa toog sama place ay oustaz wala ay ñoo xamante ni kat ñii boo leen xoolee yàlla képp nga gis si ñoom ñu ñëw seen i portable ni la defal fii ay porno du ñooy oustaz de barki Muhammad laa lay wax waaw déglu ma wax la rek maanaam bu wax déglu ma rek maanaam tey kii bu dee oustaz dëkk suñu ko ñu jàngale xam naa ne lobee bi kii Ibrahima mii moom daara jee dama la ni ma xamee ni Ibrahima moom mii moom daara jee noonu laa xamee oustaz boobu ñëw ci man dama dugaloo ay porno noonu laa xamee ni kii moo nekk daara jee léegi gis mais ma ñëw léegi nag xale bu ndaw buy commencé sax ween ñu jox la ko yaa may dégg kooku da yàq xale billaahi wallaahi taalaahi tey ñun parents yi balaa ñuy am jàmm rek xale yi añ ba pare dem daara ja merci heure sieste non mais ma ñëw rek xam nga li nga wax gis nga bakkan bi mais ma daaneel noflaay bu bëri bi moo ko indi ma daaneel mais ma daaneel Oustaz may ko Oustaz may ko du ma may Oustaz may ko waa may ko Oustaz may ko rek mu dem may ko rek mu dem demal tey ñun balaa ñu am na ñu neex rek mooy ñu añ ba pare rek dàq xale yëpp ñu yëm daara ja waaw mbaa école ba di sieste te sieste la mooy sieste heure sieste ak a neex ci noos jeune marié yi xam nañ ko yéen borom kër yi xam ngeen heure sieste nga añ ba pare rek naan lëwal naan deuxième xaw a sëweenu for bët soxna si jege la di raay ko dañuy nii ak a neex dafa dagat nag nga toog nag même rek nga toog nag jël sa fàtte sa doom bu dem daara ja fàtte ko Oustaz bu mel ne Moussa Diop jege ko di raay tànk ya kaay yo fii ngay taree jigéen ñi fii la ñuy taree góor ñi fii la ñuy taree jigéen ñi ci biir néeg bi la ñuy taree ñu daw ñi leen làmbatu waaw ngay làmbaatu naat ko boo demee boo ko waxee gis nga yar bii dinaa la dóor ba nangam man xam la laa bëgg parents yi ku ci nekk da nga war a gën di veiller sa doom bu jigéen bu nekk ndaw nga naa ko góor bu laal sa fii boo ñëwee wax ma ko góor bu laal sa fii boo ñëwee wax ma ko su ma yëgee ni kat góor làmb na la fii te waxoo ma ko damay tàqale sa bopp ak sa baax léegi seen waajur yi ñoo leen ëpp xel fuuf gis nga moom déedéet non ëppuñ leen xel d'accord ma gis nga moom li mu wax lii waaw maanaam lan moo tax waaw yi safaanoo yi nga xam ne taalibe yi ñu ngi koy def ak sëriñu daara yi waaw moom la juqar mi baaraam te pour non nee na ci école yi am na mais ci daara yi nee na la ëppee mais nee na ci école yi am na non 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 Lobe
xam nga lu ñuy wax ne gis nga dafay fekk man d'accord naa la nekk ca daara ja gis nga ka nekk ca daara ja boo defee njombe na muy siiwee na muy amee doole na koy gars yi jëlee médiatiser ko du bokk ak koo xam ne yow da nga nekk ci école bi nga nekk mais lobe ba léegi gisoo benn enseignant mais bu ñu jàppee dañ leen di tëj de lobe dañ leen di tëj ci violé dañ lay tëj non ci médiatiser bi laay wax lobe ci côté ni ñu koy fësalee daal ni ñu koy fësalee maanaam dañuy tuutil diine waaw léegi gis nga maanaam fi mu bëgg a maanaam dañuy tuutil diine gis nga année bi instant bi buñ ci doon xool année bi ñu ne ñaata oustaz ñoo violé seeni talibé wala ñaata professeur ñoo violé seen élèves boo ko doon calcul xam naa ne professeurs yi du ñu toll maanaam oustaz yi mënuñ leen a jot benn côté waaye pourquoi lu tax loolu maanaam duñ ko yëkkati mu jëm kaw man d'accord naa ci benn côté ndaxte maanaam bële du gën a am doole ñi nga xam ne ñooy enseignants yi xam nga lu tax man d'accord naa benn côté lu tax yow mooy ñiy kuy jàng alquran di jàngale alquran man d'accord naa yenn comportement yi dalaa warut gis nga looloo tax man ma d'accord ne maanaam bu defee lu bon na muy siiwee du bokk a kële lu tax kii dafa jàng li yàlla wax di wax li yàlla wax waaye di taxaw foo xamante ni ay ñu nga xam ne mat nañ ko ay wayjur duñ fa taxaw muy taxaw ci kanam ñu ne ko jiitul bu ñuy ñaan ñu ne ko ñaanal kon kooku fa muy teg tànkam da ko war a xool looloo tax ma ne niñ koy médiatiser du bokk d'accord na waaye loolu moom bëri na ñoo xamante ni tey oustaz rarement nga gis ko lu néew la ñoo xamante ni mën nañoo wax ne sax dañuy tuddee seen bopp oustaz ñoom dañoo mokkalu alxuraan sax dañuy tëb tijj seenub daara teg daal di commencé kenn ku ci nekk boo xëyee indil ma sa doom 1000 francs wala 2000 jàmm daal di ñëw teg dañ fay jàngale sax daa amul kii ndax dañ seen xam-xam daa màccul coof léegi nag caaxaan googu nag la ñuy jël di ko mottalee di tëddee waaw pour di koy layee naan oustaz yaakaar naa gisagoo fi benn yoon boo gisee benn enseignant bu violé 27 élèves ñu rangale leen nii gisagoo ko fi. am na ci sëriñu daara moom. fa nga koy gis. n'est-ce pas. loolu moom am na tey ñun mënuñu xeex diine. te jéemuñu ko sax. te yaakaar naa ndaw nañ si. mënoo juddu ci diine. màgg ci diine. di ko xeex yar ci diine di ko xeex. jéemuñu sax xeex diine. tey yàlla tere bu ñu fi génnoon àdduna yaakaar naa yéen nitu diine yi yéen nañuy njëkk a woo. bu ñu amoon doom ak lu mën di xew yéen la ñooy tudd ñooy tag yaa may dégg kon tey mënuñu xeex diine mais dafa am loo xamante ni bu fa jamono tollee dañoo war a waxtaanee mbir mi des fois nag duñu jël mbir mi ñu sëf leen ko yéen nitu diine yi yéen aussi bu leen jël mbir mi ngeen sëf ñu ko nañuy toog di waxtaan bi ñu coow man toog naa man gis koo xamante ni mi ngi ci télévision yi di waaraate ma gis ko ci almadi bi mi ngi gaare benn Range Rover bu weex toog ci oto bi nii muuroo kol man dama ko teel détecté kooku la war a def ci almadi bi ma ngi fay ñëw man li ma jàpp mooy ma ngi fay ñëw de pour mën a am loo xamante ne kat suba bu xëyee ci antenne bi mi ngi koy waaraatee wala gis naa li wala gis naa laa sa nit ki xam-xam kese non amal njort bu rafet ci moom rek non loolu laa wax waaw noonu la dégg naa li nga wax dégg naa li nga wax dafa ñëw pour xool dama ni dafa ñëw maanaam xool d'accord naa comme li nga wax pour am suba lu mu waaraat li mu wax suba yaa ma dégg tey yow mënoo tëj sa nekk ko sa biir kër H24 bëgg xam lu xew société bi bëgg boo xëyee dem waaraate ji ko non non foo nga génn di jànkoonteeg jamono xam nekk ci internet nekk ci leneen pour xam tey affaire bi fa la mbir mi toll école yi ak biir kër yi ak daara yi nañ leen dooleel ndax kat yaakaar naa ñoom li ñuy def ci xale yow waajur bi jur sax defoo ko ci ndax yow boo xëyee sa doom fan nga ko ay 7h30 8h nga yóbbu ko école bàyyi ko fa ba 18h wala 19h nga doog ko jël boo wàccee jaar jël leen bu ñu reer rek tëdd nañu kon yaakaar naa temps bi muy passé ci école wala ci daara ja moo ëpp fuuf donc pourquoi pas ñun ñu xeex naka la ñuy valoriser daara yi yokk leen doole ba yéen aussi ci ñi ngeen di jël ñuy jàngale ngeen leen defal ay test psychotechnique di xool ba xam nit ki nag est-ce que il est bien normalement psychologiquement ba xam moom il est bien des fois nga gis jël benn Moussa Diop bu jógee Saalum xamul dara nga indi ko ci daara ja xamul luy ween xamul luy pooj xamul luy waaw bu gisee rek kii yaa ngi dégg tàqali ko nga indi ko mu ñëw fekk Aïssata mu ndaw weeni commencé màgg mu toog soo matul xel ma da cay dem waaw gis nga tem mu def ma ni ta tem mu def gis nga comme li nga wax nii waaw ay dama d'accord mbooleem oustaz buy jàngale yaa moom milieu bi ngay jàngalee yow yaay xale yi yow yaay seen oustaz mbooleem ku ñëw sol lu gàtt sol loo xam ne ay cëram ñu ngi feeñ ne ko génnal classe bi nga dellu seen kër waaw bu demee wax ak yaayam mën na ñëw ci menam ne ko bu yaayam ñëwee nga sa yoon nekkul ci lu muy sol ak lu muy nangam man maa koy jàngal du man maa koy jàngal kanaa xaw man dama jàpp ne professeur yi sax bu leen pourtant am na professeur yoo xam ne dañ koy def mais am uniforme bu nit duggee si uniforme
école yi ak daara yi nañu exiger gars yi ñu sol ay uniforme. non bu ñu am na ci daara yi doo xam ne kii doomu borom alal la. wala doomu doo xamee kenn ñoom ñëpp a yem ñun ñëpp nañ bokk lu ñuy sol. après nag boo demee sa kër. li nga fay sol yow la. mais dans les écoles wala dans les daara. nañ exiger à ce que xale yi. ñëpp di sol ay uniforme ay blouse yu jot. yaa ngi may dégg tey gardien bi ci buntu école bi. tey bu moomoo ñëwee. sol culotte sol chemise boo xam ne normal mu dàq ko. ci biti mooy loolu ma wax. mooy loolu ma wax mais tey dañuy toog boo xool léegi école yi sax léegi daanaka xale yi ay coiffure de cérémonie lañu fay yóbbu xale buy jàngi lépp la ñuy def téléphone xale bu ndaw nga jox ko téléphone def make up teel koo jox téléphone te téléphone bii nii foo ko yónni mu dem yónni ko àjjana xool yónni ko safara mu xool foo ko yónni mu dem boo ni ko léegi sexy tape mu indi la sexy tape nga ni ko doof mu indi la doof nga ni ko comment faire l'amour dégg nga ma ñëw rek jeex na waaw temps dafa jeex na ayca waa eggalil yaa ngi dégg nga maanaam tey tàggatoo waale da nga gis léegi tey lobee boo amee benn doom bu jigéen bu am 11 ans pour ñu ne xale bi kat fii à maman la wala fils à papa la day teel a waane teel a ràññee ko ci xale bi si koñ bi jox ko tablette waaw jeex na xale yi topp ko mu naan nii waaw tey yow sa kër yow tey boo ñibbee nii boo nee xeej yaakaar sa doom bi gën a ndaw si doom yi boo ñëwee mu ub sa kaw sa kóol lay njëkk a jël jeex na boo nee nii may ko bët soo moytul moom mu dem YouTube tàppee la seen Mickey yi tàppee la lépp bu jeex mu indiwaat beneen waaw tey am na mag ñoo xarañ am na mag ñoo xam ne xamuñ sax fu ñuy duggee YouTube ci téléphone portable bi kon fa la jamono bi toll nañu wàcce niveau bi di waxtaan ak xale yi ci niveau bi ñu toll xettali leen xale yi tollootuñu ci phasum ndimbali de xale yi ci phasum xettali lañ toll ñu leen xettali yërëm leen yaa may dégg sensibiliser leen yedd leen yedd yërëm a ko gën yërëm xale yi Aïcha dañ ciy ñëwaat sax ndax lii dañ koy yaata ndax buñ ci doon wax fii ba suba du jeex xanaa dañ ciy def rek saa bu ñu ñëwee rek li ñuy naan sàq ci wax bàyyiwaat li des ba ñu ñëwaat ñu dellu ci oustaz ani lan ngay tëjee macha allah kanaa di kontaanee plateau bi maanaam yaakaar naa liñ fi waxtaan am na njëriñ lool te yaakaar naa ne ñun ñu koy waxtaanee dañoo bëgg maanaam li ñuy wax suñuy njaboot suñuy rakk suñuy mag ñu mel noonu kon lépp luñ ciy wax rek dañ cee jublu mu jub ba moomoo mii di wax lépp lu muy wax ñaan na yàlla li muy wax ni mu nekk loo xamante ni lu jub la ci njabootam wala ci ñi nga xam ne ay sëram la ndaxte safaan kenn bëggul koo gis ci kenn loolu daal la ñuy ñaan waajur yi yal na yàlla gën na tàggatal seeni xol ba ñu gën a mën a téye seeni doom teg leen ci yoonu ihdina siraatal mustaqim di kontaanee bu baax soxna Lobé ak ñi nga xam ne ñooy waa technicien bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu ki nga xam ne moom la yàlla xaasal moom mu tuddee boppam Jóob xaas mooy Abdoulaye Jóob xaas xam naa dañuy ñaan rek moom tamit war nañoo xaasal comme que yàlla xaasal nag ba ñu tuddee ko Jóob xaas te baatu xaas mooy jagleel mooy ki yàlla jël jagleel jox ko kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm ak soxnaam ak ay njabootam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah Aïcha mu ngoog seen émission la woon noo ko dundee gis ngeen nag thème bi ñu fi yëkkati woon doon ko waxtaane jëmale ko ci ñi nga xam ne rek ñooy mooy suñuy ndawi réew ba tax na ñu dalaloon fi ki nga xam ne moo di oustaz nee naa leen désormais da ngeen koy faral di gis léegi ci émission bi waaye moomoo it gis ngeen yi fi jot a cabaxal man tous les jours maa ngi léegi chaque émission maa ngi fi. léegi lundi au vendredi déggal ngeen ko. chaque jour maa ngi fi kenn du yàq réew mi. borom brosse à dents yeeg yooyu man daal loolu moo ma jaaxal. di nuyu di sargal ñi nga xamante ne si nag ñoom ñoo nekk fële ca régie ba ñoom Moussa ak Aboubacar di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom ñi nga xam ne ñoo jàpp ci yëf yi ba mu yemb waaye nag di nuyu kilifa kër gi Abdoulaye Diop Xaas ak ki nga xam ne mooy madame la directrice Sumbulu Bàccali ñu ngi koy nuyu bu baax di leen wax nag jàmm ak jàmm segam jàmm ci kaw jàmm la xaj yàlla nañu ko yàlla yónnee ci kaw ñu yéenante ko nee naa daf ci am solo lool di leen jox dig daje ba beneen rek incha allah ñu indil leen leneen